xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Bougane Gueye Dany di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit nekk akub homme d'affaires ginnaaw ba waa banque agricole saisiré benn immeuble bi nga xam ne dafa bokk si ñu ko daal di moom te immeuble boobee di jar 1 milliard de francs CFA ba bëggoon koo jaay waa tribunal de commerce démb daal dinañuy sauver kookee di Bougane Gueye Dany coo loolee nu mu demee woon moom mooy que ne société bi ñu dippee Boyga Solution System Limits Boss dafa contracté woon benn prêt bancaire maanaam dafa leboon xaalis ci biir banque bi ñu dippee banque agricole ginnaaw ba société boobee di daan amal li ni mel nag ki nga xam ne moom moo andi woon garantie bi ngir prêt boobee ñu daal di ko koy accordeel du kenn ku dul homme d'affaires bii di Bougane Gueye Dany kookee moom moo joxe woon comme garantie benn immeuble am bu mu daal di moom te mu daal di nekk cité kër góor gi immeuble boobee nag ginnaaw bañ xaymaa valeur am moo ngi toll ci 1 milliard de francs CFA ginnaaw nag ba société boobee di Boyga Solution System Limited Boss amee prêt boobee ba noppi moom ak banque agricole dañoo daal di jàppante ci seen jàppante boobee nag banque agricole dafa yóbbu woon entreprise bii di Boyga Solution System Limited Boss ci kanam yoonu réewu Sénégal ci li ni mel nag yoonu réewu Sénégal dafa jëloon ay daan daal di koy teg ci ndoddu société bii di Boyga Solution System Limited Boss ngir ñooñee daal di jël immeuble bi nga xam ne moom la kookee di Bougane Gueye dugaloon comme garantie daal di koy jébbal waa banque agricole li ni mel nag moom moo sababoon waa banque agricole tàmbale woon di doon amal ay démarches ngir daal di jël immeuble boobee daal di koy jaay ngir daal di récupérer prêt bi nga xam ne moom la Boyga Solution System Limited Boss defoon ci seen biir banque bi waaye nag ginnaaw ba waa banque agricole tàmbalee procédure ngir daal di jaay immeuble boobee nga xam ne Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di moom ñooñee dañoo dugaloon akub recours ci biir tribunal de commerce ndax dañoo daal di wax que ne daan bi nga xam ne moom lañ leen daal di daan ci mbir moomee ndogal li du ndogal lu définitif dañoo daal di amal akub appel ngir mbir moomee ñu daal di koy xoolaat li ni mel nag moom moo sabab démb waa tribunal de commerce ginnaaw bañ xoolaatee ceytuwaat mbir mi luñ digal waa banque agricole moom mooy que ne immeuble boobee nga xam ne Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di moom te mu daal di toll ci 1 milliard bu ko kenn jaayagum nañ daal di xaar ba décision finale bi ñu daal di koy jël ci mbir moomee ba noppi ñuy soog a xalaat daal di jaay immeuble bi donc waa banque agricole waa tribunal de commerce jox nañ leen digal ngir immeuble Bougane Gueye Dany bi ñu bañ koo jaay tant que décision définitive amut ci coow loolee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.